Sonko bi nga xam ne moom la Sénégalais yi gisoon moom la Sénégalais yi miinoon dafa différent trop ak Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo ñëw ne day réconcilier ñaar ñoo xam ne ci li ñuy waxtaane du dara lu saaxee li ñuy alalu réew mi moo tax d'ailleurs loolu le résultat mooy soo gisee même je dis même pas leurs adversaires yooyu même dans le parti Pastef soo dee lire les réseaux sociaux depuis quelques jours ce débat là se pose ñu bari ci militants yi dañuy wax ne ñoom d'accorduñu Ousmane Sonko li mu def mooy dajale maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias ci këram pour dire pourquoi parce que boo gisee affaire mi ngi am talaata le mercredi à 9h le Barthélémy Dias ak Moussa Diop waroon na dem jàkkaarloog ak àttekat bi jàkkaarloog ak àttekat bi pour que Barthélémy Dias ñëw prouver accusation yi nga xam ne moom la teg ci kaw maître Moussa Diop bu boobaa sénégalais yi waroon a xam ba xam effectivement maître Moussa Diop li ñu koy taxal dëgg la wala dëgg mais li Ousmane Sonko de médiation boobu tax na procès bi amul parce que maître Moussa Diop dafa désister bu désister l'action est éteinte ñu jàll ci leneen Barthélémy Dias dem doxi soxlaam donc accusation yi fi doon wax ak ay escroquerie ne waa ji menteur la fenkat yooyu yëpp neen jàll ci zéro pourquoi parce que Ousmane Sonko moo ci dugal loxoom ma ne loolu ak tooñ la beneen bi mooy su Ousmane Sonko taxawee ne réglé nañ seeni problème à l'africaine cela veut dire quoi que ni homme politique yi fi nekk yëpp ku ci nekk mën nga saax-saaxee xaalis réew mi nu mu la neexee après ñu réglé ko à l'africaine mais loolu du li nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon jaay le discours bi nga xam ne moom la doon jaay Sénégalais yi depuis pratiquement ba mu duggee ci politique ba léegi muy beneen bi mooy soo jëlee Barthélémy Dias lan la doon accuser maître Moussa Diop d'abord daf ko accuser ne escroc la escroc man bis ma Cheikh Diagne waxee ni escroc nga tribunal lañ jëm ne ko menteur nga fenkat du wax dëgg ba pare ne ko voleur la sàcc la dem na ba ne maître Moussa Diop wax na ne il est inscrit au barreau de Paris Barthélémy Dias ne c'est pas vrai du dëgg day fen beneen bi mooy wax na ne maître Moussa Diop il est mêlé dans une affaire d'association de malfaiteurs tu vois ce que ça fait association de malfaiteurs dem sax ba naan day laaj ba xam Macky Sall ci boppam bokkul ci association de malfaiteurs boobu beneen bi mu ne dafa maître Moussa Diop dafa bokk ci escroquerie en bande organisée mais c'est des accusations graves quand même yoo xam ne moom la Barthélémy Dias dem jël ko teg ko ci ki nga xam ne moom mooy jiite woon Dakar Dem Dikk ba pare dem ne waa ji dafa jël des biens de l'État du Sénégal man alalu état waxul alalu Dakar Dem Dikk waxul dafa ne alalu état wu Sénégal parce que nee na suuf si nga xam ne mooy dépôt Dakar Dem Dikk bi nga xam ne fi la permanence APR mujj nekk mu ne boo xoolee këyit ya état wu Sénégal moo ko moom donc su waa ji su ko jaayee dafa jaay xaalisu état wu Sénégal mais loolu fan la ko waa ji teg alors li amoon solo mooy bi mu waxee loolu moom Barthélémy Dias li ñu doon xaar mooy bu ñu demee tribunal mu prouver que ni lii la ko wax mais le fait que Ousmane Sonko dugg ci ne dañ ko régler à l'africaine cela veut dire quoi que ni Barthélémy Dias accusé na waa ji tamit nee na baal na ko léegi y a rien à prouver léegi les biens de l'État du Sénégal yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias wax ne moom la waa jël jaay ko waa APR su fekkee jaay am na léegi nu ñuy def dañuy toog di seetal et loolu fotu Ousmane Sonko la responsabilité mënu cee jóg parce que c'est lui qui a appelé les deux ci këram pour jubóole leen beneen bi mooy soo jëlee nu mu tudd maître Moussa Diop man dafa am xam ne dafay commencer di jaaxal ci réew mi mooy lan mooy soo farek Macky Sall yaa fi yées soo demee de l'autre côté maanaam bokk opposition yaa fi gën mais loolu il faut que cette escroquerie politique là mu jeex ci réew mi pourquoi parce que quand même yàggul dara ay weer a ngi ci ginnaaw maître Moussa Diop mi lu mu fi deful amul fii la taxaw ne Ila Touba gii nañ ko dajji yow def ko Ila Fouta parce que waa Touba nangu ñëw voter Macky Sall mais loolu wax bu ko gën a grave pour un responsable politique de son niveau muy benn tey jii on le présente comme quelqu'un boo xam ne voilà il est vierge il y a pas de problème nag ma maître Moussa Diop moo fi jël les bus de Dakar Dem Dikk la peinture ko marron ñu koy waxee sax marron beige les couleurs de la paix ba ci sax abri bus yeeg yëpp ñu toog di seetaan moom maître Moussa Diop boobu les activités de la paix ñëpp ñu daan dem seen meeting yooyu xam nga ne les bus de Dakar Dem Dikk ñoo daan transporter seen militants yi alors comment se fait-il que subitement parce que maître Moussa Diop taxaw na ne moom Macky Sall warut a am un troisième mandat ñu bëgg ko jël bëgg ko présenter comme quelqu'un boo xam ne il est honnête il est nice il est nangam ak nangam il y a aucun problème mais loolu man je dis que c'est de l'escroquerie politique parce que Fabel nañu waxante dëgg nag Sénégal boo demee ci le camp du pouvoir muy APR ñi ko wër di nga fa fekk ay sénégalais yu tërëdi yu dëng
soo demee ci opposition da nga ko fekk ay sénégalais yu tëradi yu dëng soo demee dans le cadre du pouvoir da nga ko fekk ay sénégalais yu digne yu honnête yuy liggéey pour seen réew gëm ko comme soo demee ci camp opposition da nga koy fekk l'essentiel pour les sénégalais mooy xëy na à force de choisir des hommes di voter di folli di falaat il arrivera un jour boo xam ne ñu fal ñi nga xam ne dañu yaakaar ne c'est les sénégalais les plus dignes les plus honnêtes les plus loyaux pour diriger réew loolu rek moo am solo mais bëgg ne tey su ma faree ci Macky Sall maa fi yées ëllëg mën naa def lu ma neex mën naa tas réew mi ku mel ne Moustapha Cissé Lo par exemple mais lu nekk saaga na ko nit ñi wax leen ko il a suffi que mu commencé di attaquer le camp du pouvoir rek ñu bëgg ko présenter comme quelqu'un de bien te loolu depuis Abdoulaye Wade c'est comme ça ku nekk ci pouvoir bi yaa fi yées ku nekk ci opposition bi yaa fi gën mais loolu il faut que ça s'arrête pour man c'est de l'escroquerie politique donc benn njuumte Ousmane Sonko tax na procès amul donc moom participer na nëbbu la vérité bi nga xam ne moo am ci suuf si nga xam ne moom lañ wax ne moom la ñu nangoo ci Dakar Dem di jox ko APR intervention Ousmane Sonko tax na procès amul Barthélémy Dias tey soxlawul di prouver li nga xam ne moom moo ko accusé nit tamit accusation yi grave troisièmement Ousmane Sonko tey participer na à faire de maître Moussa Diop quelqu'un boo xam ne dañ koy présenter comme quelqu'un de vierge malgré tout ce qu'il a fait et là je pense que mënoon na ñàkk. xam nga Moustapha da nga wax benn gis nga man souvent dama ko waxoon parce que amoon na fi benn affaire bu fi amoon ci Ousmane Sonko. man ma ne xaw ma ndax yow kii Moustapha xaw ma ndax déglu nga benn audio wu Bécaye Mbaye. mais gis nga audio boobu mooy nuyu Bécaye Mbaye au passage. sama xarit sama nit. mu ngi ko ci mu ngi ñi ngay wax ni audio bi mu ngi wax Ousmane Sonko naka nga wax a mel Ousmane Sonko bul tontu ñu lay ki am na yoo xam ne boo defee xam nga di koy wax ay affaire di koy naan moytul parce que li la Sénégalais yi jàppee nañ la ba nangu nañ la dugal nañ kii bul fex nag ba génn ci seen xol bul def ay erreur la ko doon ay erreur yi mu doon def ay erreur politique te xam nga Bécaye moom ci wàllu làmb la nekk wala sport la nekk dégg nga mais boo dégloo borom xel la voilà Bécaye Mbaye mu ngi expliqué loolu automatiquement man ma ne Sonko il faut que muy def très attention parce que au fur et à mesure muy dem nay moytu erreur parce que erreur yooyu day tax sénégalais yi ko bëggoon dootuñu ko bëggati moom mooy erreur bi nga xam ne moom da koy def souvent. exactement parce que Cheikh Tidiane am na benn sëriñ daara la ma faal Thiam ma ngi ci kaw la ne nga bàyyi café gi ngay naane loxo càmmooñ alors dafa am lu am solo moo di de Ousmane Sonko dafa am lu mu réussiroon ci Sénégal moo di ne Sénégal yi tout le temps dañuy wax naan homme politique ñëpp a yem ñoom ñëpp a yem amuñu nangam ak nangam moom il a toujours cherché à faire de telle sorte que danaan yemuma ak ñoom voilà te boo gisee dans son parti même ñëpp dañ naan ñun mënuñoo yem ak ñii d'ailleurs ce débat là se pose mooy est-ce que Pastef dafa war a tijjeeku ci ñëpp wala ñoom dañu war a continuer rek jàpp liñ biñ jàpp ne ñun yemuñoo ak ñoom mënuñu bokk ak ñoom ni ñuy defee donc soo ñëwee dajale ku mel ne maître Moussa Diop ak toute la charge négative bi nga xam ne moo ci am ak Barthélémy Dias jubóole leen ba tey des accusations aussi graves de prévarication de détournement de vol d'escroquerie tribunal mënu ko àtte parce que waa ji désisté na ça veut dire que ne yow yaa ngi ci tànku def li ñëpp di def boo defee li ñëpp def mooy yem ak ñëpp te su ñëpp yemee am ñu gàtt moom laa lay wax am ñu gàtt seen cër waa dégg nga ba tax na fu mu nekk nii moom dafa war a xool bu baax fi muy teg tànkam waaw mais coach est-ce que am na ay conseillers moom Ousmane Sonko parce que am na ci njiit am na fooy toll bala ngaa wax sa kaddu dem kaw am na ñoo war a toogal waxtaan ak ñoom ci yenn décision yi nga xamante ne ni da nga ko war a jël parce que ku toll ni Ousmane Sonko bu jëlee décision Sénégal gi yëpp dañ koy xaar est-ce que am na conseil yoo xamante ne ni dafa war a waxtaan ak ñoom balaa muy jël benn décision di ko jëmale ci kaw j'imagine parce que xanaa doo jiite parti bu toll ne Pastef te doo am ñooy waxal mais également li nga wax dafa am solo parce que mën na dal chef de parti bu nekk dal na chef de parti yi nag Idriss Seck dal na ko dal na Macky Sall doon na dal Abdoulaye Wade mooy chef de parti ñun sénégalais en général dañuy jël suñu chef de parti teg leen foo xam ne nekkuñu ko c'est-à-dire que ñun il faut que les militants des partis les sympathisants des partis reviennent sur terre c'est-à-dire comprendre que ne le leader du parti mu tudd Ousmane Sonko mu tudd Idriss Seck ak Macky Sall wala Cheikh Tidiane Gomis doomu aadama dong la qui pose des actes tous les jours di juum
parfois il passe à côté comme ni yàlla rek mu dul passer à côté parfois il passe à côté et loolu souvent boo jiitee yenn parti da ngay dem ba soo àndut ak sa xel ànd ak avoir la tête sur les épaules comme on dit da ngay dem ba da nga koy fàtte parce que ñi lay wër dañuy dem ba ñoom loo def baax na loo bëgg a def baax na loolu moo daal Idrissa Seck quand il a pris la décision rallier le camp du pouvoir mais da ngay gis des gens yoo xam ne 2 jours wala 1 heure avant loolu doon nañ mën a waat ci kaamil ne loolu du mas a am mais ñoom ñooy nekk les premiers à défendre ça parce que dañu yaakaar ne waa ji du juum lu mu wax noonu la alors que ça ne se passe pas comme ça tey jii man je crois que le leader politique li ko les militants les responsables qui sont autour de lui mën a dimbalee mooy parfois mu jël yenn décision même soo ko dul wax à l'extérieur nga xamal ko ne ça juum nga lii on n'aurait pas dû le faire mais j'ai l'impression que suñu homme politique yi dañ leen teg foo xam ne comme disait l'autre à propos d'Ablaye Wade et du PDS moom parti bi moom chaise yi moom permanence moom lépp lu mu def baax lu mu wax baax na tu te trompes Moustapha Niasse wax na ko Ablaye Wade ne il réfléchit seul il agit seul il se trompe seul nos chefs de parlement yaakaar ne nag loolu daf leen commencé di def leneen loo xam ne da nga ko wax ci biir kii bi mooy que c'est vrai nañu bàyyi di diaboliser nit bu nekkee ci pouvoir bi ñu diaboliser ko nit ku nekk ci fële déet conseil gis nga loolu nag mooy def suñu erreur loolu moo tax bu nit ki faloo mu bett ñu voilà exactement loolu la parce que léeg-léeg mu ngi opposition di wax di nangam rek ñu jël ko teg ko koo xam ne kii la ñu naan kii nangam kooku dem ba falu dem nag changé nag yoo nga naan mujjén waaw man kii laa faloon suñu benn confrère maam Góor Ngom daf ko bind barki dem li ngay wax ni Cheikh Diane exactement la même chose c'est ça mu ne il faut que ñu essayer ñun Sénégalais suñu leaders yi ñu bañ leen a gis fu ñu nekkul c'est-à-dire que fonder trop d'espoir ci ñoom loolu mooy tax bu ñu posé yenn actes yi on est tellement déçu que am na ñoo xam ne dinaa am na ñoo xam ne bi ñu déggee Idriss Seck day rallier le camp de Macky Sall dañoo feebar am na ñoo xam ne bi ñu déggee ne Ousmane Sonko ma ngay jubóole Barthélémy Diaz ak nu mu tudd Maître Moussa Diop mais dañoo am lu leen naqari am lu leen metti boo lire page Facebook yi depuis quelque temps da nga gis ñu ko expliquer parce que fi ñuy teg waa ji la dañuy fàtte ne doomu aadama dong la kii agit kii se trompe voilà loolu la xam nga loolu moo tax parce que Moussa Ba bien vrai que maanaam APR ñoo nekk au pouvoir ou bien kii mais damay gis ne léegi kii rek ñoom dañu naan rek ministre bi lii wala DG bi lii mais am na ci ñoo xam ne vraiment ay liggéeykat lañu ñu ngi liggéey seen liggéey normal ci ñi nekk ñoo actuellement ni du ñëpp ñoo kii dégg nga mais am na ñoo loolu moo tax loolu il faut ñuy éviter loolu maanaam di diaboliser yow boo kii rek boo dee bokk fële rek gars yi ne voilà kii de non kii dafa bon alors que ci biir dans le gouvernement ou bien dans ci direction yi ñi di diriger direction yi am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey normal ñu ngi def loo xam ne mais Cheikh Tidiane bu dee journaliste moo ko wax moom dina am problème yu mag parce que bu ko waxee déjà dañ naan am na parti pris mooy souvent bu fekkee ne wax na ci côté opposition nga ñu ko nag bu boobaa nga gis ñu àndan moom souvent on n'est pas bien placé pour ñu fekkee Fatou man li ma gëm mooy tant que journalistes yi à commencer par man àgguñu ci gumba tëx lu ñu wax liñ bëgg a wax c'est-à-dire que dañu nekk ci réew moo xam ne il suffit que tey ma ñëw ne Fatou yërëm bii mu sol rafet na nangam ak nangam soo liggéey ma ñëw ne Fatou elle est passée à côté ñu ne voilà dafa man franchement je le dis et je le répète li ma am envie wax du ma ci xaar ku ma ko dicté du ma ci xool ku ma ci mere du ma ci xool ku ci kontaan je fais simplement li nga xam ne moom laa jàpp ne mooy sama liggéey au final c'est-à-dire il faut que les journalistes sénégalais arrivent à ça parce que dañu bëgg a installer ci réew mi benn affaire boo xam ne soo waxee ci nit lu baax ñu ne moom la faral soo waxee ci nit safaan ñu ne daf ñoo contre mais est-ce que les gens imaginent combien de temps les journalistes yi di toog nit nekk dans l'action publique di agir tous les jours toppatoo wuñ ko waxuñu ko mais bis bu demee ba teg des actes yoo xam ne dañu yaakaar ne dafa am une implication directe sur le vécu quotidien des populations mais les gens en parlent mais je te donne un exemple Idrissa Seck Macky Sall mais c'est des hommes politiques yu bokkoon benn parti di fréquenter et tout mais mën nañ continuer di fréquenter mais su fekkee ne les actes qu'ils posent dafa commencer di am benn implication directe benn impact direct sur le vécu quotidien des populations les gens en parlent parce que tey boo nekkee président du conseil économique social et environnemental dañ lay jox benn budget ce budget là
xaalisu Fatou la xaalisu kii la donc les gens ont le droit d'en parler tey jii dans le cadre privé Ousmane Sonko dajeeg maître Moussa Diop ak Barthélémy Diaz dem boîte wala ñu dem jàkk julli ji wala ñu waxtaan mais intéressé wul kenn mais quand il s'agit d'accusations aussi graves que dañu jël suufu état wu Sénégal jox ko APR mu taxaw ci mais su fekkee ne mënuñu dem tribunal atte ko mais on a le droit d'en parler il faut en parler merci beaucoup ku mu neex la ku mu naqari la aussi muy seen domaine Fabel surtout bu fekkee analyste politique nga comme man moom c'est pas trop politique comme ça actualité xam naa dinaa ko traité édition wala wax ko nii mais pas trop yeneen moom a gën a kii man trop sentimental xam naa moo tax buy Moustapha de di tooñ ay Senghor genre nangu naa loolu waaw man loolu laa dund man politique moom vraiment je suis désolée moo tax su ma ci waxee peut-être nii de manière objective wala négative ku ñu ko nit mën a interpréter mais je pense que ñoom seen rôle surtout des fois dama leen di xool ma ne yéen vous êtes courageux parce que le fait que ngeen di wax yéen nii c'est vrai des fois vécu quotidien sénégalais yi ni ngeen koy aborder ku toog le sénégalais lambda day sentir ne peut-être sax moom ngeen di waxal à leur place xam nga lan moo am solo Fatou Faye ci ab journaliste boo demee ba wàcc liggéey ba toog sa kër li nga def ci liggéey sa liggéey li nga ko def nga toog nga am conscience tranquille mënta ñàkk waaw nga xam ne que yow li nga def da nga ko def objectivement waaye boo demee am na loo xam ne boo ko doxalee ci journée boo ñëwee toog yow bi leex doo mën a nekk parce que yaa ngi wax ci Moustapha Diop loo xam ne lu neex Moustapha Diop la pour lu ko voilà neex lu neex parce que tey jii man soxla naa benn affaire Moustapha Diop rek moo ma ko mën a jox tey jii man ma nekk nii di koy tagg di wax loo xam ne wa defu ko mais yow boo toogee yow xalaatal rek di nga xam ne que yow métier bi wàcce nga yoonu métier bi c'est ça aujourd'hui le problème te loolu ce qui est valable ci ñun journalistes yi moo valable ci politiciens yi bien sûr waaw parce que politicien boo gis moom itam moom mu ngi topp di wax loolu moo indi waxeet parce que nit day ñëw wax ak ni comme lii kii def ñii ñoom ñett ñooñu li ñu def noonu dégg nga loolu ñu def noonu mais maanaam ñoom bu ñu toogee Ousmane Sonko bu toogee toog xalaat dina xam ne que lii calcul xam nga lii calcul xam nga Moussa Ba fii dafa jiite lan la Sonko def fii Sonko dafa def maanaam dafa teg fële maanaam objectivité mu jël calcul politique Ousmane Sonko calcul politique la def mais xalaatul ne que calcul politique boobu couteau à double tranchant la. Absolument. waaw est-ce que tey du tax ñu interroger wu Moustapha ci la posture donc que doit adopter donc un homme politique est-ce que donc du tax ñu interroger wu ci. En fait le débat se pose pourquoi parce que li Cheikh Yade Gomis dafa am solo moo di ne le Pastef par exemple son leader dafa masa wan Sénégalais que ni moom il n'est pas dans des calculs politiques li mu nekk mooy wax pour l'intérêt des Sénégalais léegi soo ñëwee ne da ngay jubóole maître Moussa Diop ak Barthélémy Diaz l'interprétation bi ñu jóob mooy on est maintenant dans le cadre des calculs politiques maanaam jubóole ñii pour que après ñu def nangam ak nangam et ça loolu foofu le problème bu ñu ñëw donc les hommes politiques sénégalais souvent j'ai l'impression que ni posture boobu dafa leen di poser problème c'est-à-dire que adopter benn façon de faire ba mu jik la mais tu te rends compte que ni il faut faire plus que ça parce que tey la réalité mooy le Pastef en tant que parti rek ak ay militants am man gëwuma ne mën nañ yóbbu Ousmane Sonko pouvoir. Est-ce que Ousmane Sonko bu xalaatoon ne li mu def nii tey dinañ ko ci critiquer? Non, certainement il a mesuré le pour et le contre. Ousmane Sonko est loin d'être, je m'excuse de le dire comme ça, un idiot. Il a mesuré le pour et le contre. Xam na ne les critiques vont venir. Maintenant une action c'est comme ça. Alors li ma gëm man moo di ne le Pastef en tant que parti ak les militants am malgré son implantation xale yi bëgg nañ ko on dira tout ce qu'on veut mais man li ma gëm mooy Ousmane Sonko a pris conscience que ni le Pastef rek moom rek ak ay militants mënuñu ko yóbbu pouvoir. Il faudra s'ouvrir. Et il faudra s'ouvrir avec qui Voilà. C'est ça la grande question. Avec qui Parce que tey su fekkee ne tu dis que dinañ tijjeeku mais bëgg a tijjeeku ak ñi nga xam ne dañu am benn charge négative boo xam ne moom Sénégal am ci ñoom ça pose problème da ngay wàcc ligne bi nga xam ne moom nga tracé depuis toujours et pour man foofu la débat bi nekk la question sur la posture Fatou man foofu laa ko gisee beneen bi mooy gis nga Cheikh li gën ci journaliste man en tout cas noonu laa jàppee mooy suñu defee li ñuy def nii waxtaane ko ba pare ñaar moo am tes collègues yi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal
xam ne yow lii ngay def da nga koy def simplement parce que c'est ton job. wutoo ci ku la ci fay wutoo ci ku la ci neexal. beneen bi mooy boo demee ba ñibbi sa kër ba toog ak sa njaboot. tu as la conscience tranquille man nee naa benn jour su ma demee ba woon mënatuma wax loo xam ne su ma ko waxee sénégalais yi mu amal leen njëriñ. mais nañ ko bàyyi. c'est aussi simple que ça. maintenant les gens peuvent dire ce qu'ils veulent mënoo ci dara nit ñi da ngay toog kan lañ dul wax ci moom. ki toog këram waxut ak kenn lijjantiwul kenn deful kenn yonent bi moo gën ñëpp lu nekk wax nañ ko ko. Cheikh Ahmadou Bamba. ku ko tuddi Sénégal ñu ne ku baax la. pourtant accusé nañ ko lu mu deful jàpp ko yóbbu Gabon juróom-ñaari at indiwaat. mais c'est comme ça la vie marche comme ça. am na ko ma naan yàlla sax am na ñu ko gëm. ah mais bien sûr. et très souvent d'ailleurs da ngay dégg man nit wax na ma ko yàggul dara. un responsable de réew mi que je respecte beaucoup. mu ne moi je te comprends pas parce que depuis quelque temps da ngay attaquer suñu leader rek ma ne ko man je veux qu'on me dise fan laa attaqué Idriss Seck. tout ce que je fais mooy rappeler les actes yu muy posé depuis 2000. loolu la ñuy wax attaqué et le fait que je les rappelle li mu tax mooy depuis 2000 je le suis. depuis 2000 je le suis. premier ministre jóge fa former le réew mi et tout mais kooku su poser des actes mais am nga droit ne acte bi mu posé ak acte bu mu posé woon démb ba bokkul Ousmane Sonko acte bi mu posé mardi le 24 bii ñu génn ak acte yi mu daan posé bokkul su fekkee da nga koy wax waa Pastef meral nañ mer waaw quel est le problème mais moom dafa xam naa ko day tee bu ngóor day tee bu midi jotee ñu lekk ceebu jël lu suuf instant sa da ngay yaakaar Moustapha Fabel benn instant bu fekkee di analyser ay temps benn instant da nga gis mu benn da nga fa àndal dañ ko doon gis ci réseaux sociaux yi sax mi naan Sonko la. dañoo aussi ne réew mi yow Cheikh Tidiane aussi am na foo xamante ne collé nañ la. waaw ku nekk à chaque fois ça dépend. ci li nga interprété. loolu moom foog ñu fay mënul ñàkk xam nga non c'est dara xam nga parce que dañuy naan boo waxee ci nit dañu naan diw de dafa bañ nit parce que lii daf ko bañ. non bañu ma ko. loo ciy bañ. waaw lu ma dafa am benn comédien burkinabé Cheikh Tidiane dafa wax lu am solo et souvent man dama koy rappeler benn comédien burkinabé dañ koy wax des hommes politiques affaire yooyu. mu ne que truc ou machin soit président je reste pauvre donc lu ci sama yoon. donc man que Ousmane Sonko Idrissa Seck Macky Sall soit président du tee bu ma yàlla dimbalee may xëy di liggéey si su weer dee ma fay lu ma fay dem jox ko sama njaboot. xaaruma leen ñoom et très souvent d'ailleurs je le rappelle man yàlla daf ma nattoo leen. souvent yaa ngi wax ne Moustapha dañuy wax ne Pastef naa man la réalité mooy les gens de Pastef man xaw ma leen je les connais pas Ousmane Sonko je l'ai vu 3 fois dans ma vie benn bi Pierre Edouard Faye moo ko invité woon fii boobu inspecteur des impôts la Pierre moo ko présenté ne ma kii mooy Ousmane Sonko affaire yooyu deuxième fois Touba lañ daje kër Serigne Bassirou Bara Mbacké troisième fois mooy bi mu fi ñëwee kañ la woon waaye campagne électorale. d'accord. musuma toog ak Ousmane Sonko di wax je le connais même pas. mais soo demee par exemple dans le parti Rewmi man j'ai un ami de 30 ans bi may am 14 ans ba léegi ñooy ànd. mais c'est un militant responsable de Rewmi. mais du ma tee wax li ma bëgg a wax su ko déranger c'est son problème. d'accord alors ñu léegi su fekkee Ousmane Sonko damay def classe 6e ba léegi pour ragal objectivité dafa am solo gis nga bu ëllëgee xam nga problème bi yëpp xam nga fan la nekk mooy bu ëllëgee ni ngay xoolee dañuy naan diw mii kii déedéet kii tey jii parce que gis nga loolu moo tax man souvent damay naan que dañu nekk ci benn dëkk boo xam ne dafa bari hypocrisie loolu la parce que il faut faire très attention gis nga yow sax mën nañ la sax piéger yow sa jëm bopp yow mën nañ la piéger dugal la ci yenn ay jeux yoo xam bu ko nangu xoolal yow xalaatal lii yow jox ci sa xalaat boo xam ne amul calcul tu ne calcules pas da ngay wax ne que diw nii la mel kii diw nii la mel waaw en tout cas nekkuñu fi encore une fois pour Ousmane Sonko nekkuñu fi pour Macky Sall nekkuñu fi pour kenn nekkuñu fi pour Idrissa Seck dañ fi nekk pour réew mi te lii ngeen di wax di ko liggéey waa askan bi ñu ngi ciy gis seen bopp te defe naa ni c'est essentiel alors li nga xamante ne Sonko def na ko Moustapha pour ñu tëjee foofu xam naa ni waxtu waa ñuy xoj est-ce que tamit mën nañ ko jàppee erreur ndax xëy na bëggoon na ku ko yokk doole jàpp na ne ak Moustapha moomu su ñëwee dooleem dina yokku boole ci Barthélémy Dias mu def loolu bu fekkee erreur lañ ko jàppee comme
l'erreur est humaine dañ koy wax su fekkee erreur lañ ko jàppee ban chance la nga yaakaar ne Sonko am na ko pour askan bi mën ko joxaat bopp. en fait man dégg naa ci maître Moussa Diop ak Barthélémy Diaz ñu ne li ñuy waxtaane noonu ça n'a rien à voir avec de la politique amul alliance amul dara c'est leur problème bu leen neexee mais beneen bi am solo mooy dama dégg Ablaye Wade mu wax benn jour ne les erreurs politiques ça se paye cash su fekkee ne lii c'est une erreur Ousmane Sonko va le payer cash c'est sûr. parce que am na kenn kuy wax ba sax mu naan dégg nga non c'est que nee na nga jël kenn maanaam fële même bu fekkee ne comme ni ñu ko waxee moom am na lu ñuul ci moom boo ko andee ci yow. dégg nga ñëw dugal ko ci sa pour mu ànd ak sa système. nga recycler ko waaw nga recycler non c'est que non c'est pas comme ça parce que xam nga lan la gis-gis bi nit ci di am la. gis nga politique. politique nit ki di dem di lay fal. day am image bu muy xool ci yow. day naan diw de. lii de moom nii la. te xam nga lu ci gën a doy waar. première fois 2012. Macky Sall. ñi ko fal ñëpp dama lay wax benn affaire. booy moitié ñi ko fal ñëpp xam nga lan la. dafa amoon estime ci moom parce que li ñu ko defoon PDS la. rappelé wu leen bu baax. waaw buntu xataal boobu ñu ko doon kii loolu moo tax gars yi fippu ànd ak moom loolu yooyu day am. donc Sonko même sax mu ngi sax ci posture boobu. waaye nag il faut que mu éviter ay yenn erreur. yenn erreur yi am na solo te li ma naan suñu politiciens yi jamono ji amuñu benn chance ndax léegi da ngay wax dañ lay yóbbu VAR tegal la VAR. dañ lay bindal nga nim VAR tegal la say vidéo alors Moustapha. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg